من المناقب تسويف وإسرار فاليوم واجهت وجهي تائبا أبدا لله توبة من أدنى غفار غفار لغفر ذنوبي وفكك الكبلي بمن علي لتركي سور وهار بمن يخاطبني في زوري روضتي برم جارم بيتان من قول من بالعروف أمار زرم تحب وإن ستت بك دار وهال من دونه سغل وأوهار لا ينال لك بعد من زيارتي إن المحب لمن يهوى زوار إليك خطبت من قولي ومن حملي ومن جميع الذين قد كنت أختار وجهت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك تجاوز ما هاب وزار هب لي بفضلك يا وهاب يا ملكي كوني لديك كمن برأي سوار هب لي بفضلك يا وهاب يا ملكي كوني لديك كمن برأي سوار بجاي من حيث ما سادات قارب شمس تقاربها في سغ أقمار أو أنا إنهم فيما يرى بشر بحر عليه آبار ونار للبدر نار نسيم للسنار به لكن إذا لم يكن لشمس دار للخشب طول للا عين الله نزرت لكن إذا لم تنبت أشجار يكون للبير ماء تاب مشربه لكنها من خليج البحر أغسار وهو الذي قد جسمي عن زيارتي لكن لساني لا كالقلب سوار لا ليا لوجه الله دين الثنن مستحسن كل من يوم يخسر وهو النجيب الذي في وصف خلقتي وخلقي خيلة أشجاع وأشعار ولم يجئ
من ذوي الإفلاح والبلغاء بشدي واشير مما هذا مشار الفساد جرا بسلام دواء وليس يدرك بالأكواب تيار كعب الوزان البوزير قد برا وكلهم شغر نار وأسرار فمبلغ العلم في أنها بشر وأن دون عقل وأفكار برم توبا خير الخديم maju kañ ka Muusa ka daan kañ bu wér Sëriñ Babacar kañ ko ngir mbër la moom borom Tuuba di yaakaar ci woy wi ngërëm ak dërëm ci Seexi Bamba ak mucc yow man nay Sëriñ Bamba yow yaay taw bi ñuy naatal suñuy tool te duñ booy la jaajëf Xadim lu waay baax fa buur Yàlla man yeemu ma ey fa wallaahi man ban maa rek moo ma yeem borom Tuuba yow laa woolu fii ak feneen te xam naa ni Firdawsi murid yeey borom Tuuba Mbakke yow laa woolu fii ak feneen baay daam te xam naa ni Firdawsi ñun ñooy borom Tuuba biro bee fa Ndar bañ foote keroog kudul Bamba moom lam wax tubaab bee ko moom biro bee fa Ndar bañ fa woote keroog Sëriñ Bamba rek moo fa weetal borom ku ñëw si ñee dëppoo gouverneur Ndar ca lam wax Sëriñ Tuuba ñëw bañ ko moom li la tax tubaab yépp mer am na noo te naan Bamba mi foog ñu jug wax ci moom ñu jël kañ ne xiifal ko ngir boole kook bàyyi Sëriñ Saaliwa gi gaynde ñëw boobu fa moom ñu jël nag wu rëy boole kook daam ba tey ba nag way di ñaan Yàlla buur bi fel ko moom sëriñ sépp bég ngir iñaan maase naan balaa yàgg kii def na jeexal pexeem walam yaxri foo ana rabbal wara ki lay aar Sëriñ Bamba lun mënti jeem ñu jël Bamba génne ko réewam keroog limal fukkaat muy liggéeyal borom Konaakiri Gànnaaru Kongo Gabon mu sax foofu ab diir baay daam di wéetal borom mu sax foofu ab diir noonu ya jël andi waar ni kii daal du nit nan ko far topp moom jërëjëf bokk yaa ngi naan raay moom bu mu ca génn waaye ngir bàyyi émission bi mu def ko ni moom jeex tàkk ren toog do amel naa la ci 2 questions nag yow partenaires yi ñu àndal saa su nekk soxna Mame Bousso mooy Promobile nag mooy puce bi nga xam ne jàppandi na yomb na ñaari fan ñett mu ne la am nga 600%. Promobile mooy ànd ak yéen ci seen plateau guddi safar képp koo xam ne nii abonné nga ci compte YouTube Touba TV booleeg partagé bind sa numéro Promobile bu tàmbalee 75 soo ko defee bind jërëjëfe sëñ Touba dañ la tànn tey nag damay may ñeenti ticket bus. loolu bari na di sañal ñeenti ticket bus moom lay maye. dinaa maye itam piisu téléphone. waaye bus wi da lay yóbbu bu ñu nee ginnaaw suba la màggal buñ màggalee ba ci ginnaaw suba ga moo indiwaat la gratuite. nga xam ne moo lay jëlee fii bus climatisé. waaye da ngay joxe sa numéro téléphone bu Promobile nga bàyyi ko ci biir ci écran bi ci commentaire yi te ñu abonné ci compte YouTube Touba TV boole jërëjëfe borom Touba ji. loolu Promobile moo leen ko defal waaye bii ma yor nii mooy la SCI Promobilière ki moo yor appartement yi nga xam ne ni yomb na jàppandi na mi ngi fii ci Mamel
ci ay prix yu jàpp nag F1 F2 F3 F4 bu ci nekk ak prix am waaye jàppandi na yaakaar na itam suñuy poos laay say promobilière moom it di àndandoo ñun ci seen émission bii di guddi safar ñu di leen ziyaare bu baax a baax xam naa danañ ci ñëwaat léegi sax incha allah ci appartement yeeg ni mu bakkanee sëñ yàlla kan bala maa ñëw ak sëñ Abdoulaye Diop Bichri ci ilayka xat tubtu min xawli wa min amali wa min jamihi alladi xat kuntu aktaaru balaa boobu damay bàyyi rek sëñ àlla mu ubbil ñu comme ni ñu sëñ Ndiaye si ubbee bàyyi Ndiaye moom xamul sax li xew bàyyi ko ba mu pare ci moom bismillah sëñ yàlla bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ala innani arju min alwasilaqi bijahil muqafa nasiril aqibil aqi ala innani arju min alwasilaqi bijahil muqafa nasiril aqibil aqi alayhi salatullahi summa salamuhu liqa'i sari'an iqwati bil hudalaqi wa kawni labdan sa'idan mukammalan khadiman li abdil aqi muqtari laqi ilahi bijahil mustawa sumalihi liyaghfir li kun waltaqudni ma'alitqi سأرضيك بالقرآن والسنة التي لنا صنها المختار يا فاتح رتقي ورد للغدا طرا دواما وكفني عن الشرك يا قهار ظارت والفتح وخذني إلى دار السلام التي بها أناديك بالآيات والتهل بيفغي إلهي سريعا ردني بالمنامان وكن لي دواما بالبصارات ورفقي وهب لي علوما تنفع النفس والورى ووسع بي سعد وبالفتح والخرق أبا نفسي الإسلام أوايا عدوة فليذك يا بتي يا خير من يرخي وابلي دواما ما في الورى من واني عزاهم كفيا مخطي السبخي وذلي مرامي عاجلا ثم عاجلا وابلي عسيم الفضل والفضل ليبخي إلهي خني يوم الجامع قافه
ولجعل مرورا عاجلا سمك البرق وابلي نجاة من نسوء وكل ما يقاف الورى اجعلني بعيدا عن الارض عجب يا إلهي وعني معي بي ولسعد بأني تبت من فعلة العمق وكن لي دواما يا إلهي ونجني واقر رجائي واكفني جانب رتقي أجب دعوتي يا من له الأمر كله وجد لي بتوسيه وبزود وصدق بجاه النبي المصطفى واكفني به حسابا وليسقر به كل ذي فسق وصلي بتسميم عليه بآله وأصحابه يا من له الخرب كشرخي آمين يا رب العالمين. jërëjëf sëñ Alla Kane balaa maa commentaire ci li nga jàng ndax delloo nga ñu démb tey damaa bëgg a def benn surprise daw rek dem dugg jumaay Touba actuellement nii ñii seetaan jàkkaarlu télé bi ñu xam ban ambiance moom li wër jumaa ji xam nga safar gi bu jubsee ba ngaa ñu dugg nii mu yëpp luñ buñ guddi gi dañuy dem jumaa ji di wër di dund ñii di durus ñii di séddale café ñii di ziyaare sëñ Mor Joxaane ak équipe bu sëñ Mbàkke Mbodj bi nekk fa fee ca Touba sëñ Mor Joxaane laay àndal ca penku jumaa ja sëñ Mor bëgg naa nga waxal ma waxtu wi tembe fi may wax ak yow foofa nan la mel nga ziyaareel ñu mbokk yi ginnaaw bu ñu la ziyaaree ci journal du safar bi ak sëñ Mbàkke sëñ Mor ngoog sëñ Mor wan ma foofu nu ma mel tey jii ca Touba ca dëkk bu sell ba ayca xam naa dégg-dégg bi waaye bu jàppandee rek ñu daal di ànd nag sëñ Mor Joxaane ma nga foofee ca Touba liggéey benn toll mu demal lu ca jumaa ja ngir wax ñu actuellement fi nga xam ne ni noonu la mbokk yi di dundee foofee la wër ca pénc ma sëñ Ablaye sëñ Alla dafa ñëw ci ala ina nii arjo xam nga ñun waxtaane woon nañ ala ina nii usni xas dañu ci bare bari fii saraanga ko xam naa ne sëñ bàcc gis naa mu yëngal bopp bi ndax moom dafa xam waaye dafa mel ni sëñ Mor jàppandi na ñu daw Touba kon seetaan yi sëñ Mor Joxaane ca pénc ma ca jumaa ji dellusiwaat ci plateau bi. jërëjëf sëñ Amidou ni nga ko waxee rek ni la amee ñi ngi nuyu nag mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel suñu télévision Touba TV waaye di nuyu itam sa invité yu tedd yooyu nga xam ne ñi ngi ci plateau bi. ku ci mel ne Serigne Ndiassé le nabien moom suñu soppe la na ma ko nuyul bu baax te bëgg nañoo fasanteeg moom kóllëre ndax yàgg nañ di ko topp Serigne Alla tamit ñi ngi koy gërëm dégg nañ léegi daaju Serigne Aliou Fall bi waaye di gërëm Serigne Ablaye Diop Bisri di gërëm itam soxna Mame Bousso niñ ko waxee nag tey ñoo ngi ci biir dëkk bu sell bi di Touba ci wetu jumaa ju sell ji wala mën nañ sax ci jumaa ju sell ji ndax diggante jumaa ji ak kër Serigne Touba gi mu di résidence Cheikhoul Khadim ñi ngi foofu tey di dund li nga xam ne moo di ambiance su safar bi waaye waajal bis bi nga xam ne moo di màggal Touba di 18 safar muy lu am solo loo xamante ne bii nag sëñ Amidoune day firndeel rek ne gannaaw bi Serigne Mountakha Mbacké yëkkatee kàddoom ngir waajal bis bi wala jox ndigal taalibe yi ngir ñu waajal bis bi boobu ba léegi itam mën nañoo jàpp ne taalibe yi ñi ngi koy waajal ci bépp xeetul waajalin boo xamante ne bii rek ndigalul Serigne Touba Cheikhoul Khadim la. waaye bépp xeetu waajalin boo xamante ne bii méngoo na ak taalibe boo xam ne jot na ndigalul sëriñam ngir sant Serigne Touba Cheikhoul Khadim ngir sant kon santle ko ci suñu borom yaakaar naa loolu rek lañ fi gis muy lu am solo nga xam ne itam boo xoolee boo nee 10 tuuti ci penku kër Serigne Touba gi ci wet gi nga xam ne moo fare kër Serigne Abdoulaat boo ko rombee tuuti am na baas bu am solo boo xamante ne bi Hizbut Tarqiyyah def na ko fa
waaye ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké di xalif général kulu murid yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér saa su ne lañ fay jàng ci ab lim ci ay kaamil kenn mënu koo natt ndax raabita bi nga xam ne moo lëkkale jàngkati alxuraan yi ci njiitul Serigne Khady Diakhaté ci njiitul itam Serigne Xaban Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal mi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi ci wàllu alxuraan ji waaye ci teewaayu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadr ñu fay def ab lim bu am solo ci ay kaamil ci biir kër Sëñ Touba gi itam noonu lañ koy defee ndax am na ñoo xam ne sëti seexi Serigne Touba yi lañ ñu ràññee ci Serigne Fallou Sylla Daraman ñu koy nuyu ak Serigne Mamor Kayre ñoom itam saa suñu xëyee ab lim bu am solo ci ay kaamilu alxuraan danañ ko jàng ngir gàttandoo ko bis bi waaye def ko itam ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo di xalif général kulu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. sëñ Mor maa ngi waaw sëñ am waaw maa ngi dégg xaside yi di riir waaw sëñ am mu mel ni loolu lu baaxoo am ci Touba la bu màggal gi jub see rek weeru safar bi bis bi ci njëkk rek Hizbut Tarqiyyah waaw dërël li wër jumaa ji ak sonorisation boo xam ne boo dugg see penc mee lay xamal ne ñu ngi gàttanu 18 safar loolu laa doon wax léegi ndax xam nga Hizbut Tarqiyyah moom dafa dëppoo ak ndigal li moom saa suñ duggee ci weeru safar wi rek dañuy tàmbali indi sonorisation bi mu wër jumaa ji ñu tàmbali am nañ fi benn tànt bu am solo boo xamante ne bii li njor ci ay kuréel foo ko natt ci ak takk weesu na ko bët bu set am kuréel yoo xam ne ñoom ñoo aaye lu jëm ci wàllu njàng mi nga xam ne xasida yi Serigne Touba yi daaj yi ñu koy daaj sax mu dëppoo itam ak daaji cosaan yoo xamante ne bii yenn yi doon nañ ko jàng ci kanam ku tedd ki wala yenn yi sax ñu ne ku tedd ki ci boppam daana ko yëkkatil boppam muy lu am solo rawatina mag ñu baax ñi nga xam itam daanañ jàngal waa kër ku tedd ki moo xam ñi daan jàngal sëñ Modou Moustapha ñi daan jàngal Cheikh Amadou Fadal ba ci Serigne Murtada kum ci mën di doon jàngkat yooyu nga xam ne doon nañ leen jàngal sax ñi ngi indi seen i daaj di ko yeesal muy lu am solo loo xamante ne bii Hizbut Tarqiyyah yaakaar naa liggéey boobu ba mu ko dalee def yàgg na waaye at mu jot daf ci dolli pëseef wane ci ak yokkute gu am solo goo xamante ne bii day dëppoo rek ak ndigalu Serigne Touba dëppoo itam ak li nga xamante ne bii loolu mooy war may xasida yi ndax maa ngi dégg léegi sëñ Alla la yaakaar naa sëñ Ndiasse moom itam yenn saa yi da nga koy dégg ci njàngum mag ñi muy lu am solo loo xamante ne bii dégg naa léegi muy jàng daajub Serigne Aliou Fall Serigne Aliou Fall dafa bokkoon ci mag ñi nga xam ne ñoo daan jàngal Cheikh Mamadou Fadal mu Serigne Touba Cheikhul Khadim nga xam ne buñ musaana julli tabaski ba noppi laataa Serigne bi lewatal am tabaskeem Serigne Aliou Fall da ko daan toppee jumaa ja ba ci këram ngir di ko jàngal loolu taarix nettali na ko boo daan déglu itam reportage yi nga xam ne moo daan bàyyi ko rajo Dakar ci suñu mag ñu baax ñi nga xam ne moo di ñoom sëñ Clédor Diagne ak ñi nga xam ne sëñ Jibril Fall jàngkat boobu ñu daan dégg ci suuf mooy Serigne Aliou Fall dégg nañ léegi yaakaar naa sëñ àll moomu doon ko fàttali nga xam ne kon loolu rek mooy li nga xam ne loolu la Hizbut Tarqiyyah yeesalaat nii di ko dundal Serigne Amidoune macha allah jërëjëf sëñ Mor Joxaane ñu gërëm ko baax fa fee ca Touba ak équipe bu mu àndal équipe bu Serigne Mbacké Mbodj sëñ Pape Cheikh Bey sëñ Ousseynou Mbodj sëñ Jibril Xulle ak mboolem ñeneen ca dëkk bi yëpp ñu ngi seetaan sànq ci ngoon sëñ Mamor Mbaye ci café Touba gi waaye itam di xaarandi incha allah yeneen jataay yi nga xam ne ni Cheikh Abdoul Khadir Jili Ba Majalis mi coordonné émission yi taxaw na foofu ci ay interview yu am solo yoo xam ne ni ay entretien yoo xam ne ni war na jàll ci télévision bi sëñ Ablaye bala maa ñëw ci Ayasaak ak Ndar damay ñëw ci benn abyaat ndax sa njaase dugg na léegi ci raaya ba dugg ci loo alayya li wajhillaahi day nu tanan mustahsanin kulla aamin yow ma yoxtaaru fii dafa am lu yéeme lu sëñ Tuubaa wax ci sahidatil amlaaku fil buxuuri liya bi xismatin minal matxuuri waaw dafa wax ni malaaka yi sunu borom yi seereel nañoo man sëñ Tuubaa ci ma nekkee ci biir géej gi ñoo ma seereel ni sunu borom aar na ma ci lépp loo xam ne xeeti pexe ñu beew la ba du mën a agsi ci man maanaam malaaka yi ñoo seere loolu ñoo ko jox confirmation ni seereel ko ne ko sunu borom defal na ko isma maanaam defal na ko kaaraange koo xamante ne nii benn pexe bu jóge ci ñu beew mootu koo yàqal sécuriser waaw dañu ko sécuriser mu loolu nag malaaka yee ko seere moom xam nga nit sax mën naa seere ngaan seeram si waaye malaaka yi ñoo seere moom moo gën a garaaw seere nit ñi wax ndax malaaka yee gën a sell nit ñi gën leen a maandu waaw ndax ñoom duñu
duñu mooy yàlla duñu def yi nit yi def yëpp ndax amuñu sax ñoom ay awra ak ay yooyu yëpp waaw ñoom jaamu rek mooy seen sàbbal seen borom ak jaamu ko rek moom mooy seen lekk seen naan duñu lekk duñu naan amuñu benn intérêt ci seedal loo xam ne nii kon nag ñooñu lu ñu seere rek mooy borom beek seere ñoom ñoo ma seereel nag sama kaaraange ci sama borom maa la ko wax Serigne Touba waxaguñu nit ñi li mu doon sëñ xam waxaguñu ko foofu bala nga faa dugg am naa fa question démb da ngaa jógee Mbàkke Bari ayca sëñ Ndiasse bi muy jàng raayee dañoo dégg mu yegg ci Kaabun wa Xasaanun wa Bushayri xat baraon mu ñett ñoo xamante ni dañoo wax ni ñoo dàq tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te sëñ Tuubaa daa rafetlu seenu tagg waaye ku ne xam na ne aw tagginam raw na tagg gaa yu baax yooyu loolu laa bëgg nga leeral ko mbokki taalibe yi bala ngaa jàll ayca sëñ Ablaye waaw man lay wax waaw xam nga Muhammadul Busayri ak Seydina Kaab ak Xasan ibnu Saabit dañoo nekk ay taggkat yoo xamante ni dañoo demoon ba toll ci yonent bi foo xam ne li ñu koy tagg jàppoon nañ ni kenn mënu leen a dab waxuma laa di leen romb moo tax sëriñ bi mu xëyee dafa ni xemmeem naa dab leen waaw am na foo xam dane wax ni yàlla ma yàlla def ma dem ba bokk ci kuréel booba dem ba jëmmi jamono nag mu ni jéggi naa leen jaawas jéggi naa leen ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam jéggi gi mu leen jéggi nag moo tax mu mën a def lu ñuy wax correction wax naa ko bis ci télé sax naa ma kuy corriger Buseyri ak Kaab dane ankay ndax nit dina la gën a dégg balaaxa mën ngaa wax ba pare jàpp la nga wax jot na wala nii gënoon a yell xam nga wax na ko léegi ci bi mu nekkee ci raaya fa mablagul ilmi fiihi annahu basarun Muhammadul Buseyri loolu la waxoon daal di gàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu àggaleel ko benn xàbb bi waaye dafa gagoon noonu ndax foofa xamul lu mu ciy teg tëdd na xalaat ba solo xamul lu mu mën a mottale bayt bi ndax dafa wax ni fa mablaghul ilmi maanaam xam-xam suñu borom xam-xam bi mu lay jox loo ci gëstu pour bëgg a xam kana yonent bi fa mablaghul ilmi fa nga mën a yem nee na fii ci yonent bi mooy annahu basarun wax ne rek moom mindeef la daal yàlla ko sàkk waaw foofu mu gàggee nag yonent bi nag am lu ko ilham wax ak moom ni ko waaye nag dolli ca ni wa annahu xayru xalqillaahi kullihim moom mindeef la de waaye nag mindeef yëpp nag biñ dajee mooy seen sang ndax moo gën mindeef yëpp waaw ndax ci dara jaam la yàlla sàkk mindeef yëpp sëñ Tuubaa bi mu ñëwee di reprendre baytu bi nam ko indee da ngay xam li yëg na yell nga ni fa mablaghul ilmi fiihi annahu basarun waaye nag wa annahu doonahu aqlun wa afkaar li ko juumloo mooy lijjanti lu mu doon te li koy lijjanti xel la ak xalaat sëñ Tuubaa na pour ma dimbali leen yéen waykat yooyu doon way yanant bi wax ngeen ni fa xam-xam yem ci yanant bi mooy wax ni mbindeef la waaye maa leen di laabire nag ni mbindeef xel képp la ko yàlla jox ak xalaat te xel ak xalaat mën ta jot yanant bi doonahoo dafa nekk ci suufu yanant bi fi ko yàlla laq correction boobu gën a boobu day leer nañ bu dee beneen bayit ba tey corrigé na ko feneen booba dafay wax ni waaw am na wax na boobu sax am na beneen boo xam dafa wax ni wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajumi loolu la Muhammadul Buseyri wax tajumi mii mi la ko def maanaam dafa wax ni koo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay mooy seen dimbal moom ngay liggéeyal moom ngay waaje moom ngay wàllee nee na soo daanu woon ci golu gaynde gol mooy tañeer fi gaynde di dëkk boo ci daanu woon nee na gaynde yëpp wër la gauche ak droite Muhammadul Buseyri nee na bul tiit bul jàq ñu ne ko lan lay xew mu ne gaynde ga ci boppam dañ la koy takkal ba mu dëgër jéng ko nga jàll ngir liggéey ngay liggéey yonent bi loolu moo tax gaynde gi du la mën a lor tax dañ la koy jéngal ba mu dëgër bi ko sëñ Tuubaa jëlaatee ci ngay xamee ne moo dégg yonent bi nga ne waman takkoon bi rasulillahi nusratuhu in talqawul usdu fi ajamiha talimi wala sëñ Tuubaa di nuunu yëpp talimi nee na koo xam ne yonent bi mooy seen dimbal nga koy liggéeyal guddeeg bëccëg ngay dang-dangi ci moom nee na boo dajee woon ak ay gaynde ci biir gol bul tiit bul jàq ñu ne ko Mbàkke luy xew mu ne gaynde ga du gëlëm duñ ko ngalaab duñ ko takk gaynde gaay ànd ak sang-froid am kenn du ko takk mooy ñëw ba ci moom mu jébbal la boppam def la sëriñ xam nga looloo gën a yellu kuy liggéeyal yonent bi jarul ñu lay jengal gaynde gi wala ñu la koy gëlëmloo gaynde gi du gëlëm du jeng day ànd ak sang-froid am ñëw ba ci yow mu sukk jébbal la boppam ndax liggéey ngay liggéeyal yonent bi nga xam ne loolu la ko yàlla fayee ba mu tollee Ndar defe naa Ndar nga war a jëm après déedéet ca toolu buur gaynde ga ba mu ñëwee dafa waaf ci wetam toog
kon loolu moo gën a nekk lu gën a yàlla sëñ bi dafa gën a dégg rasulaay loolu la yàlla dogal moo tax mu ni jéggi naa woykat yooyu yëpp ci tagg gi ma doon tagg rasulaay waaw xam naa ndigalal jàng nga ma jox sax. waaw micro bi. waaye ci basharin gi. waaw fii annahu basharun gi. waaw damaa gis feneen bu sëñ bi ni. waaw inna abal qaasimi. waaw inna abal qaasimi laa yuqaasu. waaw bi basharin. waaw dalla lazina qaasu. waaw dani bàyyi xaasim di yonent bi alayhi salaatu wa salaam nekkul koo xam dañ koy teg ci xiyaas di ko nattale ci xiyaas lu mu war a doon naan mindeef la am du mindeef loolu mooy yelul ci moom nee nag ñiy doxandikoo xiyaas ak xalaat di ko jéem wut ñooñ dañoo dal dañoo sànk dañoo réer xamuñu lu xew maa la ko wax. waaw foofu sax loolu mooy. waaw mooy wax li mu waxaat doole fa falaa taqi subna abdillahi bil fudala ndax innal kawaakiba yu fiha sinnimaar gis nga baat boobu nga wax tam sinnimaar sëñ Tuubaa ko njëkk a woy sinnimaar sëñ Tuubaa ko njëkk a indi arab la ah arab la waaw moom mooy firi weer mooy weer waaw sinnimaar mooy firi weer woo xam ni dafay amul nawle weer woo xam bi mu génnee dara melut ni moom sëñ Tuubaa day woy ba mu yàgg am na fu mu wax naziruhu fee mu ni sinnimaar waaye dafa wax di lu bayit ba waxati sax falaa taqi suu bu leen xiyaas ibna abdillahi doomi abdullahi ji bil fudala ci borom gëneel yi ñu ne ko lu tax mu ne innal kawaakiba biddiw leer na wax dëgg yàlla ndax bu guddi jotee boo xoolee biddiw ci kaw ne ah leer na waaye nag biddiw bi lu mu leer bu weer wi génne du ta wax biddiw dëgg la ah moo tax yuxu fii da koy nëbb moom biddiw sinnimaar weer yi bu génne dëgg la macha allah jërëjëf sëñ Ndiasse jërëjëf soxna Jaara léegi démb dañoo jógee Mbàkke Bari dal di ñëw ba jeewal waaw ñu war a génn nag jeewal dem Kokki ñëw Louga dem Ndar bi mu dee bañ Ndar nag foofee la audience bi am mooy seul boo koo xam ni moom lañ mës a yóbbu justice yóbbaalewul avocat waxuñ ko itam ne ko lii lañ lay doye dañ ko ne yow même boo nekk ci dëgg sax dañ lay yóbbu ndax li ñu war a préparer ngir tuumaal ko yëpp daje na ba noppi moo tax mu bind l'audience du Cheikh à Saint-Louis audience ba 9h du matin la woon jeudi le 5 septembre mais dañuy ñëwal ci Kokki balaa ngaa ñëw ci audience bi am na ay gouverneur général yu ñu déporté woon juste rek pour audience bi am ay avocat ay procureur ay greffier teewuñu woon ay gouverneur général ñoo toogoon ci taabal ji sofal ñu ci jaww la njëkk loolu sax sëñ Hamidou président bu France bi nga xam moo doon délégué à l'époque ñu koy wax Sadi Carnot moo nekkoon président France diggante 1887 ba 1894 ci la faatu 1894 bi mu fi jógee nag ci la ko ñuy wax Jean Casimir Périer jël pour 1 an door a jox Félix Faure jël pour 4 ans 1895 ba 1899 ci la Émile Loubet door caa topp diggante 1899 ba 1906 li ko dalee ci diggante boobu ba keroog ngay agsi ci Émile Loubet agsi ci Falière ba keroog ngay agsi ci ay Gaston Domergue ba ci ay ñoom Albert Lebrun waaw ba keroog ngay agsi sax dégg nga ci Pétavin ñoom ñëpp ñu ci bëri dañoo faillir ñu doon tekk Sëñ Tuubaa coono ñëpp a faillir ba ci gouverneur yi ñu délégué woon ñu ñëw sax seet si Sëriñ Tuubaa nga xam ni tey ku ñu wax Clément Thomas moo njëkk a ñëw indil ay téere arab Sëñ Tuubaa pour inspecter waale ko xool kan la parce que boobu déclaration yi bari na ñu koy kalaame bari na moom Sëñ Tuubaa di ko jox gouverneur France di ko jox gouvernement bu France di ko jox président bu France am na ku am doole ko feeñ ci nit ñu ñuul nit ñi gëm nañ ko gëmin woo xam ni impôt yi ñuy laaj sëriñ bii bu leen laajoon xëddee dinañ ko jox fukki yoon duñ joxe impôt ndax mu jaral leen am na ku feeñ koo xam ne ni muy waxee arab moo ko gën a dégg arab yi ko nàmp am na ku feeñ koo xam ne jëmu ci tuuti la mais ku mu gëdd nga tiit te du dellu ginnaaw te yàlla jaral na ko te day roy yenant bi kii est-ce que suñ ko bàyyee ci kanam tuuti du créer guerre sainte dal suñu kaw ñu commencé tiit yebal Clément Thomas mu xool Sëñ Tuubaa inspecteur bind wax leen ni ki ma gis il est très avisé maanaam ko ñu yeela ko xam li xew la ki ma gis il maîtrise parfaitement la langue arabe la langue de Mohammed waaw ki ma gis il est prêt à se donner la mort pour la cause de l'islam ki ma gis am na fidèles yu ko topp yoo xamante ne ni ils sont prêts à mourir
pour sa cause ñoom rek la ñu gëm. dañ ko boole ak dara moom Sëñ Tuubaa. ñu commencé tiit nag gis nga buur yi ñu fi faloon yépp ñu tàmbali di xeex sëriñ bi ak di xeex seexi Sëriñ Tuubaa yi di tere ay njéll ak tere daanu jël ak yooyu yépp amoon na. gis nga ki ko njëkk a sonal di président bu France di Sadi Carnot nga xam moo njëkk a yónnee pour ñu xool mbiru Sëñ Tuubaa. xool nu mu ko gàllankoore. dañ koo mujj assassiné rey ko ci plein public. waaw ci plein public lañ ko reyee. ku ñuy wax Geronimo Caserio Santé. waaw di italien benn anarchiste. moo ko fekk ci Lyon en 1894. jam ko empoignardé ko da koy jam paaka ci biir public président France dañ koo rey ci public. noonu la deewee moom président France boobu di Sadi Carnot te moo njëkk a yónnee pour jéem a xool nu mu gàllankoore liggéeyu Serigne Touba. boo xoolee Félix Faure ma ca toppaat nga xam toog na 4 ans ci présidence bu France moom it na mu deewee jabaru kenn ci gouvernement am lañ ko bettal. mu doon wut ay aphrodisiaque di ko jëfandikoo. dose bi ëpp ca la mujje xëm daanu bibliothèque bi moo dal ci kawam rey ko muy scandale ba tey dañ ko bind ci buñ la laajee ci président France bu dee ci scandale ci soxna ministre am ñun la moom la. te ko bokkoon na ñu sonal Sëñ Tuubaa. soo xoolee ku mel ni Louis Moutet mi nga xam ne bi Serigne Touba di wuy ji ci Ndar. en 1895. Louis Moutet la fa fekk. boobu Louis Moutet moo fi nekk. ndax 1895 googu ci la ñu créé AOF Afrique occidentale française. waaw waaye Jean-Baptiste Chaudié moo njëkk a ñëw toogal ko par intérim. après Louis Moutet moo ñëw toog 1895. 1902 bi Sëñ Touba amee ndam dellu si. moom mi jàppale woon Sëñ Touba. bi Sëñ Touba amee Ndar dellu si. ca la dem fu ñuy wax Martinique. daal di dee bu mystérieux sur la montagne Pelée. montagne Pelée ci la deewee avec sa femme et ses enfants. ci benn éruption volcanique bu fa génn en 1902 ci Martinique bi Sëñ Touba di ñëw te ko yóbbuwoon Sëñ Touba. soo xoolee ñi nekkoon intermédiaire yi ci diggante yi. muy tey ku mel ni Ma Abdoulou fa mujje gis nga ko ñëwaat na bay sàkku si ndimbal ci Sëñ Touba. ku mel ni Doudou Mambay Lo fa mujje ci Guinée gis nga ko ku mel ni Teeñ Tanoor fa mujje ñu empoisonné ko gis nga ko na mu deewee ah ñi ko sonaloon ñëpp dañoo mujj faillir Sëñ Touba réussir mission. kon Ndar mooy passage bi nga xam ni booba fekk na Leclerc nekk fee Merlin nekk fii. waaw noonu la ñoom ñoo fi nekkoon. waaw Leclerc ak Merlin. waaye bi ñu xamee ni woo nañu Sëñ Touba ndax bind nañ ko ay lettres auparavant. Sëñ Touba neen mënumaa dem lu dul ma am ndigalu ki may yebal ndax Sëñ Touba du juyu mukk ak ndigalu boromam. waaw bi coow yi baree rambaaje yi bari wax yi bari ca la yebal maam Cerno borom Daaru Muxti rakkam mi nga xam ni defe naa Sëñ Saaliw wax na ko démb kenn mënut a waxtaane yoonu murid tëpp maam Cerno boo ko defee xamoo dara ci yoonu murid mënul ne nga xam moom la yebal ak détermination ak fitam ak njàmbaaram il n'avait que 30 ans maam Cerno 30 ans la bi muy demal Sëñ Touba mu taxaw Ndar ak détermination. lettre boo xam ne Sëñ Tuubaa ko bindaloo Sëñ Mbàkke Buso xamal leen ni maa ngi yéen bokkuñu vision xooluma fi ngeen di xool bu dee àdduna moo tax ngeen di agir comme ni ngeen di agir di yëngutu nii mel ni ko agité dal leen nga xam ne maa ngi yéen bokkuñu fu ñuy xool ma ne yàlla laay xool ak yanant bi feeg daal néew ñu duut l'islam du ma seq ak yow dara. yàlla képp ma tax a jug ak yanant bi ak alxuraan ak yëkkati li ma yanant bi dénk. bu dee ay bien nag comme bien intérêt yi. ay xaalis ak ay àdduna yooyu taxumaa jug maa yéen bokkuñ nga soxlawuma ko. su ma ko soxla woon àdduna bépp lay téye sama loxo waaye soxlawuma ko. sëriñ bi nekk loolu waaye dem na ba wax yi yàqkat yi. àgg na ci benn niveau boo xam ni gëmatuñu li muy wax dañu kii daal jihaat lay préparé. gis nga mujj gi ñu ngi inspecté ci ay këram di xool ndax dencul ay ngànnaay. waaw gis nga dem nañu ba maa Abdoulou moo indi coow li sàcc na tampon bi nga xam ni mooy tampon buur ba Jolof. Samba Lawbe bi mu sàccee tampon ca Saint-Louis ca la fexe ba tamponné ko ci benn feuille vierge boo xam dafa weex tàll bind ci lettre ni man Samba Lawbe ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba bettu ñu la yow gouverneur Ndar ñu ngi waaj dal ci sa kaw buñ ñëwee di nga xam ni duñu sa moroom. am nañu fi jaaroon di jihaat nag amuñu réussite waaye ñu dinañu réussir am réussite boo xam ni nañ leen teg victoire bu metti ci seen kaw la ñu am. na ngeen waaj bettu ñu leen nañ jël ay ngànnaay dal ci seen kaw loolu tam niroog wax ji yi leen di tuumaal ndax fekk na ci même semaine bi Samba Lawbe ñëwoon na di seet si Sëñ Touba. bi mu ñëwee ànd ak ay soldats ñu koy defal sécurité. Sëñ Touba teelal leen ganal leen ndax ay ganam lañu.
léegi nag loolu gën a réconforté kon xalaatu nasaraan bi wax ni sëñ Touba day préparé jihaad léegi nag noppalootuñu moo tax biñ ko woowee te sëñ Touba amagul ndigalu dem ndax li koy wax waxagu ko ñun nag dañuy am ordre d'amener fu ngeen ko fekk na ñëw nga xam dañoo yebal ay soldats yu bari jox leen ay cartouches ñu fekki Serigne Touba fu ñu ko fekk dañ koy indi booba fekk na sëñ Touba wàcc na ba xam ne day dem parce que wax naa la pacte bi lu mu signé ak boromam la mu déparé nag Mbàkke Baari Jolof loolu defe naa maa ngi koy wax barki démb sëñ Ibrahima Diop almashari wax na itinéraire passage boobu yëpp nee na ko xarajta min jolofin lillahi fii safarin akrim bihi safaran qad haza kulla yadi xarajta fii sabti kon samedi la génn xarajta fii sabti fii shahri rabii duhan bi jay sa sin wali jeewal jita lay sa radi bi kokki xilta wa jita ba'du luga wa fii safinatil bari xat saafarta za sanadi doo de ko nag la xat aqamta bi ndar xiinan tuziru biha daa dalali min ahli shakki wal fanadi sumar taxalta jihaaran fii safinatiha tan hoo Dakar bi isnil moominil abadi sëñ bi foofu la déparé kon Mbàkke Baari Jolof mu déparé fa 10 août 1895 tolloog bisub gaawu di samedi ci la sëñ bi départ yoor yoor googu fekk na ñu koy jël si di ñëw bi ñu ñëwee ak si gis nga dafa campé tund jeewal nag fa la commencé xasidaam ga nga xam ni ca la waxee ne yàlla aar na ko ba seytaane du man ci moom dara muy inna ibadi laysa laka alayhim sultaanu muy ay yësaminillah inda jeewali iblisa isna daytahu biyawali bala moo ñëw ci audience bi dugal foofu waa dani ay yësaminillah inda jeewali yàlla miy def lu ko neex naagaloon na iblis découragé ko samay mbir empêché ko bu mënu maa yàqal dara moom yàlla sama borom ba ma taxawee woo yàlla sama borom mi may wàllu di ma taxawu ci lépp daal ba ma tollee jeewal ci la ma yàlla protégé ci iblis naaguloo ko samay mbir mënu maa yàqal dara nee na avant may àgg ndar sax fekk na yàlla fegal na ma lépp lu nekk ay jafe-jafe ak ay problème bi ahli badrin lu di kadari mu defal ma ko nag ci barkeb wàlluk ahlu badar ñi àndoon ak yenant bi di xeex ñoom ñëpp a ñëw dikkal ma ñoom ñi nga xam ñoo ma dindi lépp luy nëx nëx nekkoon ay gaynde ci xare nafaali xarilaaw fi ndakaaru nee na yàlla dindil na ma mu dem feneen fudul ci man ba ma tollee ci fu ñuy wax Dakar kula asali jërër makaaru lu mu la dindil bépp lor ak bépp coono boo xam ne pexekat yi ñu ngi ko doon pexe jëmale ma ko yàlla dàq na ko ma tollee Dakar alamani rahmaanu fi safina bi yàllani xadimu sil madina nee na bi ma tollee rek ci biir bato bi gaal gi bi ma costé gaal gi demee war a départ ma dugg ci biir rek ci la ma yàlla xamale ne maay liggéeykatu ko ca Madinatul Munawwara baraani laaw la daa konaakiri min kulli jaalibin ilal manaakiri lépp luy indi lu ñu tere ak lu ñu sib bi ma tollee Konaakiri la ma ko yàlla effacé la ca Guinée asabahani laaw fii Karambasa ba ma tollee Garambassa ca Côte d'Ivoire la foofee ca la ma yàlla dindile ka nga xam doon na léew toog man xablu mu baarisi wani xalbasa bayda kooka mujj na nëbb ba feeñatul ba ko yàlla dàqee ca la fa jóge mooy doon léew toog man daan yaraximu inna daawu mi dafa am ku ko ziyaaree parfum sëñ Tuubaa da bëggoon parfum sikki mu téye ko misk bi ñu ne ko sànni ko doo jël parfum ci sunu biir bato daan yaraximu inna daawu mi sunu borom jox ko ndigal ni ko sànnil maa la wax nga sànni sëñ Tuubaa sànni ko muñ daan yaraximu inna daawu mi waaye bi mu àggee benee mooy daw me bi mu wàccee rek la taalibe yëpp ñëw di ko gis ko fa rek commencé di ko ziyaar di ko jox ay parfum yu bare laa bi ma ax naa ani tasaaw mi mu ni yàlla sama borom mii yërëm maate delloo na ma lañ ma xañoon ci hëdd yi ci ma tollee ci daw me yu gën a woom te gën a neex yasaralil munala daali barwale bayda boo déggee Libreville mooy Libreville mooy capitalu Gabon nee na ba ma fa tollee ci la ma yàlla yombalal lépp loo xam ne jafe woon na wàllu yëpp mënuñu ko man xaadali ma xaabaman kulli wali loola mooy benn wàllu yu mësta am ëhlu Badar wàcce ca yanant bi ñëw jëla gunge man maa ko am man sëñ Bamba ma tollee Libreville lii xaada anu bali suuda
nee na gaynde yooyu di waa ahlu badar ñoom ñoo ma wommatal ba ma tollee foofee من زحزح الواشي والحسود yàlla moo ma leen wommatal yàlla mi nga xam moo ma dàqal képp kuy rambaaj ak kuy jaxase يقود لي حيث أكون لا أو تبشير لا إله إلا الله te yàlla dogal na fu ma toll man Serigne Touba mbégteem laa ilaha illallah moo may indil sama mbégte ساق لغير الله فيما ينبع nee na la metti woon sama xol ba ma tollee maa yomba ñu jël sama jàkka ja tasaare ko yàlla fay na ma ko seral sama xol ci jàkka jaa ngi nii jumaa jaa ngi nii léegi di jumaay Masaalikul Jinaan ما ساء قلبي وأهل الجنة la taxoon yëlli sëy di jote ak tubaab bi ngir sama jàkka ju ma doon préparé di ci julli tubaab yi tasaare ko yàlla fay na ma jumaa yu yëkkati ko dootul ñu daanu kon la ma metti woon mujj na neex لله خير وسط عندك nee na ba ma tollee ci gaa yi nag ñooñu ay xeet lañ galwaa du dëkk nag waaye ay nit lañu xeeti galwaa yi moom fa tollee fa la àgg ci yàlla sama borom وسانني هما يجر البلوى foofu tamit la may yàlla ñoŋale daal may protéger ci lépp luy indi ay nëx-nëx wala ay jafe-jafe wala ay lor كتابتي قبل لدى البخاري nee na man sax sama mbind yi ma doon bind ko jëme ci yàlla sama borom ñoom ñoo ma assuré ñoom man sama mbind yooyu ñoo ma faral كفر حياتي حيال المدهور ñoo ma fexe ba fegal ma daal may protéger ci pexem ñi nga xam ne ñu ngi doon pexe di ay noonu yàlla علمني العلم من الزاخرات nee na ba ma tollee fu sori fa te lëndëm fa la ma yàlla jële di ma xamal nag xam-xami boppam مما يشاء وكفاني كافرا fa la ma yàlla fegale lépp loo xam day indi ak weddi fa la ma xamale xeeti xam-xam yu tumuranke لم يكن عند البور المغرقات nee na dootul jublu ci man te loolu yàllaa ma ko defal ba ma tollee ci géej yu xóot ya داهن لخمر أو دواء فاسقات bépp kàccoor buy naan sàngara ak di beew ak di mooy yàlla dootuma jublu yàlla defal na ma loolu ma tollee ca géej yu sori ya يسر الجميل عند المملكات ba ma tollee ca géej gi daan alage nga xam ku ñu fa mës a teg sànku nga foofee la ma yàlla dimbalee di ma ñoŋalal boppam ما سالني عن جانب للمشركات foofee la ma yàlla dindilee lépp luy indi ak bokkaale ko foofa la ma yàlla tàqaleeg moom هبات من كان من الواسعات nee na mayug yàlla sama borom feeñu na ma ba ma tollee ca géej yu yaatu ya قادم كالكلي رضا وصابرا may yooyu moo def ci sama biir xol ngërëm defal ma ci ay leer yu jolli مدلي الأنوار عند ظلمات yàlla tabel na ma jox ma ay leer ci jamono boo xam ne fa ma nekk lépp lëndëm والظالمين من كفاني صدما yàlla mi ma ko defar nag moo ma teggi lépp luy xeeti njàqare ya سعادتي عند الإله man Seexul Xadim sama texe ak sama texe ku yaakaar ci man maa ngi ko amee foofee ci sama borom لي زار عند ذوي الملاهي ba ma nekkee ca gaa yi tubaab yooyee ñuy fo fa la ma yàlla assuré sama texe maag ku ma yaakaar لم ينحني عند ذوي الخمور mais dootuma jublu mukk te mu ngi commencé foofee ba ma nekkee ci ña nga xam ay mandikat lañu سوى رضا باق له أموري dootuma jublu lu dul ay ngërëmu yàlla mi nga xam moom laa jox sama dund تخر لله لدى أهل الكتاب ba ma nekkee ca ña nga xam ñooy les gens du livre moom la ñuy wax ñooy les gens du livre moom mooy nit ñi nga xam dañoo amee téere mu wàcc ñoom muy ñi évangéliser ba ma nekkee ca seen biir fa la ma yàlla laabalee من السخاوة ومن كل تاب fa la ma yàlla teggile lépp luy xeetu texee di ak lépp luy xeetu mugal fa la ma tàggoog man أكرمني عند ذوي الإشراك yàlla teral na ma ba ma nekkee ca biir ñoo xam moom dañ koy bokkaale rek من خادني إليه بالإدراك moom yàlla mi ma teral nag moo ma defal ak dabaatal ci lépp lu ma rawoon ci ay tuyaaba ناديت jéeyante nag moom yàlla بيا نسير يا ولي di
di ko woowee ci turam naan ko yaa Nasiru yaa wali yow mi may dimbali yow mi méngoo samay mbir kafaytani ibla shayin da jeewali naan ko yaa ma fegal iblis bi ma tollee jeewal najeytu bi Nasiru yaa wali kon mu ngoog bi mu tollee jeewal fa la ko yàlla daanele la iblis ba faw te loolu nettali na ko Seex Balla Faali Jeng waaw nettali na ko tudd nga mbër de. nettali ko maam Cheikh Ibra Fall ndax bi mu ko koy nettali ci tukki bi mais dañoo jëkk rek dégg maam Cheikh Ibra Fall mu yënguy ñëw fekk booba sëñ Balla Faali Jeng ak sëñ Modou Diaw Paxa la koy wax nee na mu ni lool lan la sëñ Balla Faali Jeng xooli ñëw ni ko daa mel ni maam Cheikh Ibra Fall ñëw mu ni ko na agsi bu agsee ñu toog déglu sëñ Tuubaa nettali ko boppam ni ko xanaa xamoo iblis bi ma tollee ci jeewal moo ñëw ak jëmmi boppam laa ilaaha illallah. ku fi mës a ñëw di taxawalal dara lislaam iblis daa yónni ay ndawam képp ñu daaneel la waaw. waaye man Seexul Xadiim bi ma tollee jeewal iblis a ñëw ak jëmmi boppam damaa taxaw rek jikki séen ko mu jàkkaarloog man di ma wut si nee na ñaaw lool benn bët bu mel ni lu pat mu ñëw jàkkaarloog man amul jom. mais daal di may joxar bi moom iblis jom amu ko. ni ma ku fi mës a ñëw maa ko yebalal samay nit ñu songal ma ko daanal ma ko man iblis waaye yow damaa xam ni nga toll ci yàlla moo tax yónniwuma kenn maay ñëwal sama bopp ndax sa jëmm ji man rek sama bopp rek a ma ci doy naa la ko wax. sëñ Tuubaa ni ko ay sa jëmm ji yàlla képp a ma ci doy sama borom mi yor samay mbir mu ni waalay sàllaaw ban fa songoo maag iblis sama tànk bu tuuti bi laa jog gi ci kaw doxam iblis ni ma wóoy teggil tànk bu mës a jëflanteeg man moo bu rëy rëy lay doon wala bu tuutee tuuti waaye doyuma galax ndik sa tànk bii nag li muy tuuti tuuti dafa rëy lool ci man teggil maag yow ñu tàqali ko sëñ Tuubaa ne ma teggi mu jaar soowu ma jaar penku xalaat tàqali ko iblis loolu moo tax mu ni kon ay yësa minnillah inda jeewali iblisa is naa daytuhu biyaawali foofee la ma yàlla naagaloole iblis ba faw mënatul dara ci samay mbir loolu mooy jeewal mu jóge foofee nag jaari ji fu ñu dafa fanaan nag jeewal dafa fanaan mu ngi doon wax inna waliyallahu allazi nazala alkitaab wa yatawalla saalihin moom la doon wir fanaan faak ñoom am na taw bu sew bu doon taw ci jamono boobu sëriñ bi jóge fa jaari ji kokki jóge fa dem Louga ba mu yendoo Louga réew mi yëpp ba daje ni ko wooteel jihaad ndax tubaab bi lii muy def ak yow c'est pas normal wooteel jihaad ñu jàppale la mu ni déedéet bàyyi naa ko man du ma woote jihaad sama jihaad mooy ragal yàlla ak topp yenant bi ak tasaare xam-xam foofee lay yendoo Louga kon loolu moo tolloog bisu altine di lundi 12 août 1895 sëriñ bi fa la jullee tàkkusaan ba mu jullee tàkkusaan ca Louga nag ci la dugg ci saxaar gi jëm Ndar bi muy dem valise yi mu yoroon ay bagage am nekk ci muy ay téere yi muy soxla ak satala yi muy jàppoo ñaari jàmbaaram la ko yen ñoo ko téyel kenn ki mooy sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ka ca des mooy sëñ Baara Gaye Faati Mbóoj sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi moo jur sëñ Maam Cerno Gaye moo jur it sëñ Mañaaw Gaye mi nga daan dégg ak sëñ Aramin Gaye seen baay moom la jox genn gaal ga mu téyel ko valise bi ba ca des mu ngi ko jox sëriñ Baara Gaye Faati Mbóoj mooy wéjuru sëñ Moustapha Gaye mu Daaru Xuddoos moom la jox ba ca des ku ne téye sa valise ñu téyel ko sëñ Tuubaa sëriñ bi julli nag tàkkusaan door a dugg ci saxaar gi muy train bi jëmi Ndar waaye li garaaw tubaab bi def nañu pexe ba dagg locomotive bi nga xam ni saxaar gi dañoo détaché sëñ Tuubaa mu dem Ndar ñoom ñi koy gunge yoral ko ay saagam yëguñu ni sëñ Tuubaa dem na la ilaha illallah. dem nañu ba mu yàgg rek am ñu ñëw ñëli ku ngeen àndal ñu ne ko ñun sëriñ Tuubaa ñoo ko yoreel valise bi ñu ne yéen seen sëriñ bi léegi mu àgg Ndar dem na bu yàgg tubaab yee def pexe détaché locomotive bi foofa sëñ Baara Gaye Faati Mbóoj ak sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi xoolante ni kon lu ciy pexe sëñ Tuubaa bu wàccee Ndar julleem gu ne da koy jàpp dina soxla satala yi ngir jàpp nu ñuy def mu ne ko sëñ Tuubaa ñu ko dénk te ñun am nañu lu ñu am ci sunu wilaaya ak sunu baatin te sëñ Tuubaa ko fi def nañ ko jëfandikoo njëkk ko Ndar bu wàccee nu jox ko ay bagage am ñoom ñaar dañoo gëmm nuyoo taxaw ci gaaru Ndar bi Saint-Louis sëñ Tuubaa bi mu nee tëll rek fekk leen ñu taxaw di ko xaar loolu mooy sa place yi ñu màggal la say gone toog toogango sëñ Tuubaa daal di muuñ ni leen sama gars yi laal ngir puutaru buur de tey waaw xam na la ñu def jëfandikoo daal di muuñ ni ko Mbàkke lu fi nekk yow a bajoon rek
nga agsi duñu la jox say jumtuwaay. sëñ Touba daal di muñ. Ndar nag dafa metti ci sëriñ bi sëñ Ndar ga ndax 38 jours la fa séjourné. biir Ndar weer ak juróom-ñetti fan la def Ndar. foofee la joxee sëñ Amadou Ndiaye Mabé. foofee nag Assirou. fa la ko joxe sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé. wasanal idani hunaka ziro. وجعل مجيرا
خديما لخال خديما يمين أبي مسيري كوني عبد خادما وأمر البرايا للإله يسيرا وسيلتي خديما لخال بسوري وأيامي خضلي صاعد بكوني حمد الله وصغيرا سيري وسيلتي خديما لخال بصدوري في دارين مدي محمدا بنذر وناذر ونعم صدورا وسيلتي خديما لخال نبي قصور كتاب ولاي وسنتي يا أعطني وما نعاو بصورا وسيلتي خديما لوال نبي قصوري خلات ولا أعلاني تفارقت مات الذي أنو مدي كثير لدى سيري سيلتي خديما وهو الخديما فرور الورى قرى نظر بكيدي وذنوا ذنون وسنون قرورا خرى نزارا بكيدي نزارا نون سنون قرور الورى خرى نزارا بكيدي وذنوا ذنون وسنون قرورا نبي لرب التفات لالهم تائبا إنا ذنبي والفات وقفور درات نونا أتلولا المدير مبابلا لجوك لك أتلولا المدير مبابلا لجوك لك أتلولا المدير مبابلا لجوك لك أتلولا المدير مبابلا خلق دلالا نمغير مبابلا لدق لق دلالا لمريري خلق دلالا نمغير مبابلا لدق لق لمريري Cheikh Ahmadou Bamba telola lu mu rëy rëy mu fab loola jox la ko lu mu rëy rëy Cheikh Ahmadou Bamba telola lu mu rëy rëy mu fab loola jox la ko lu mu rëy rëy waaye jox la ko toloola lu mu rëy rëy mu fab loola jox la ko
lu mu rëy rëy baayu Cheikh Abdoulaye te loo laaj lu mu rëy rëy mu fab loola jox la ko lu mu rëy rëy fab loola jox la ko. xam nga man ban question laa am mooy est-ce que man li may yëg nit ñaa ngi ko yëg daal man problème boobu laa am ndax man li may yëg mooy man maa ngi yëg bi sëñ Touba di jéggi pont bi ngir jëm bureau ba. barke sëñ Touba. xasida gi boo koy déglu da nga koy dégloo waale ak environnement bi. waaw wér na. bayit yi neex na njàng mi neex na. waaw wér na. waaye ki ko doon way bi muy way ji justice la jëm. barke Rasulullaay. ki bind xasida gi. waaw ba mu jëm ci justice. lii ni mu neexee ci ruu yi. waaw. booba bureau Ndar la dëgmal. barke sëñ Touba. nit bu amul une minute de silence ci sëñ Touba. sa pas-pas ci yàlla dëgëragul. waaw waaw dëgg waay. ki bind lii ci jafe-jafe la jëm. moom la dëgmal. ilaaha illallah. man environnement bi lay jàngale. tawhid ji sëñ Touba wax ci biir xasida gi. waaw tawhidu kese la waaw. yëg-yëg bi mu am ci diggam ak boromam. war a jàkkaarloo ji ak moom. bind loo xam ne ni 1895 la ko bindoon. ba 2024 muy neex. tey li air bi neex yaxu mbind mi. waaw yéeme na loolu dinaa ci ñëw léegi. umuur yi loo fawal. cëm. wal xal bu tëy bu cëm. xam nga umuur yi sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. garuuru wara. waaye li ma neex dëgg-dëgg ci biir xasida gi mooy. ndekete bi muy wax loolu sëñ bàcc di nga daanu keneen sax dina daanu. parce que dañuy jàngale dañuy xoolaale sëñ Tuubaa am ñeewante ci moom. waaw yéeme na. xam nga fa Bachir. zawil islaami bi ajilan wakun. waaw. muniiran biyal islaama anta muniiru. waaw. sëñ Tuubaa nun buñ ko amul benn saa soo xam duñ toog am lu njëkk suñu xol ne Cheikhul Khadim suñu borom moo ko def ni ko neex. waaw moo ko def ni ko neex. yàlla xool ni ko neex moom mu def ni Serigne Touba. dëgg la de. ndax bi muy toll fii di jéggi pont bii di dem ñam toog ay gouverneur général toog di ko xaar. mu leer ko ne ñii bu ñëwee ci ay jafe-jafe la jëm. waaye muy gën a delloo ji waat tawhiid ji. waaw loolu mooy kaay leen sant la ma yàlla ji mooy li ma yàlla teg ci nattu yëpp. ak cant la ci moom. ak cant la ci moom. waaw moo tax lii nga daane la neex. te loolu laaj lu mu rëy rëy mu fab loola jox la ko. xam nga lu tax ma di la ko jox da koo am. sëñ Touba waxu leen kaay leen nu ànd dem ci yàlla daawut yàlla. ba mu nit te boo tooñee mu jéggal la tinu la ko. xam nga booba tam. waaw du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tinu la ko. am mooy loolu. te loolu laaj. amul xaar ma yàlla ngi du xas nit ci waa këram. laa ilaaha illallah. amul xaar ma yàlla ngi du xas nit ci waa këram. deful xejj buy jël zaayiram sànge baatinam. xañul nit mbirum biiram xañul nit mbirum kawam. moo tax mu ne ko tax naa la paxtab yàlla. waaw loolu nag. yow waa ji may sewal. waaw yow sëñ Moussa Ka rek foofa dafa pànk. waaye pànk daa jot sax. foofa day wax ak li nu dof loo noonu. nga léeg nga ni murid yi ak ñoo dof. rakkaa jooti nañu. kan na sooti nañu. loolu la sëñ Moussa Ka di tontu. rit tax naa la paxtab yàlla mooy défier naa la ci wolof. défier. maa ngi def nangam dalaa jaaxal kaay ma défier la. défi laa ci teg. moo tax sëñ Moussa Ka ne rit tax naa la paxti bi yàlla yow waa ji may sewal ndegam gis nga kem Seex Bàmba mi tax ma di géwél dangaa gis ku mel ni sëñ Tuubaa mi tax ma def sama bopp géwél léegi topp ko di ko tagg kon yow defee naa la rit tax naa la paxti bi yàlla yow waa ji may sewal ndegam gis nga kem Seex Bàmba mi tax ma di géwél ku sempal te sellal naata ngoog moom bëlëf desul ci mbokkam yi mbaa jàmbur yi mbaa gaa yi koy dikkal ma jébbal ko saa mbir def muritam te topp ko ma jébbal ko saa mbir waaw soo fi indee ku mel ni sëñ Tuubaa ci ni mu sàmmoo ni mu ragale boroomam ni mu ko toppee ni mu amewu fit njàmbaar gii li ci moom soo gisee ku mel ni moom andil ma ko ma def sama murit la ilaha illallah mais soo ko indil nag ba ma nekk dof rek ma jébbal ko saa mbir géwélam di ko way wax dëgg la loolu dafa la defee xam nga Cheikh Baye Cheikh Balla Samb yàlla na yàlla guddal fanam yónnee na ma ab laaj bu jëm ci yow waaw daakal malaadu alladi arju najaata bihi dunya wa uxra falayti xawlahu jaaru waaw waaye mu ne yu jaawiruhu kulli xaddiman lahu bihi waaw bihi firtu daa xurbin waxat kuntu daa na yi waaye bala nga maa firil abyaat yooyu dafa am sëñ Moustapha Kane mi dafa maa mës a daaneel ci benn baat bu mu wax nee na góor gi da ko ne sëñ Touba de mën nga ko bind tëggal làmb waaw nee na stade bi dana fees bii dana jar waaye arbitre du soufflé ñu ne ko lu tax mu ne dadul am adversaire taawul adversaire waaw loolu jooy naa ko ñaari fan waaw kenn du ko sëñ Touba sëñ Touba kenn du ko dëkk loolu ñaari fan la ma téye
mu ne stade bi dana fees bii dana jar danañ bàkku danañ def lépp waaye adversaire combat bi waaw mooy li ko sëñ Baye Jaxate ne ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko mën lewet gee waral ñuy dendandoo waaye noonu la ku not gaynde not ségg ak ma far dàq ñay mu daw du soowoo ki bay noppil téwee yàlla gis na la amul adversaire day noppi téwee rek amul adversaire wallaay dëgg la du taxaw ci wetam jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf sëñ Alla Kane yàlla na yàlla guddal sa fan soxna maam Jaara bala ñoo ñëwaat ak sëñ Alla ndax waaye ñu ngi ñaanal sëñ Xaadim Guèye yàlla na yàlla guddal fan waaw eram bi garaaw na ndax air bi dafa am yu bari yu nekk ci biir yàlla na sama borom sàmm ko te guddal fan fi nga toog bërki dem la toog xaw na noo rey sëñ Alla jërëjëf yàlla na yàlla sàmm la may la nga yeggale soxna maam Bousso bala ñoo ñëw ci laaj yi promobile mi nga xam ne ni moom la ñuy àndal saa su ne yaakaar naa tey moom ñeenti billet bus la ñu maye ticket tey moom ticket la joxe loolu moom taw benn sax nee na ma benn Ahmadul Mbàkke yu nee na ma fi ne yaramu ñun waa promobile sax suñu yaram dafa tàng dañoo bëgg a yokk paas yi léegi ndax ku xëy suba woote kuñ jox fii rek ba nga xëyee jot nga ma téléphone man jox nañ jël nañ sa carte d'identité yóbbante nañ la sa addiya waaye dañuy boole addiya ji ak ticket bi soxna Mame Bousso promobile moo leen fi nekkal nee naa la piis bu wóor bi réseau bi neex bi yéen ñi nga xamante ne ay influenceur ngeen doon ay influenceur chaque jour yéen a ngi taal seen live dem leen ngeen abonné ci piis bi nga xamante ni chaque jour da lay may ay giga yu bari foo mën di nekk tamit réseau bi day jàppandal te it day neex tubaarkàlla kon nag maa ngi ciy woo sama soppe yi tamit di ci woo mbokki taalibe yépp di ci woo nag fu fan si nekk tey bëggee Touba TV rek na nga abonné ci piis bi nga xamante ni réseau bi daal tubaarkàlla chaque jour tamit ñuy maye 600 sëñ am ñaata ci kii la ñuy maye 600 bonus mu ànd ak li nga xamante ni mooy 12 gis nga mi ngi noonu yomb loolu ay pass internet am dafa xéewale lool ci yéen ñi nga xamante ni saa su ne da ngeen di connecté wu ci internet bi noonee tamit la ñu maye li nga xamante ni mooy ay biis yoo xamante ni dañ koy climatiser ba mu feex ci dem Touba buñ nee gannaaw suba la buñ jugee màggal tamit te suba ga ci la ñuy daal di tourné mi ngi noonu xéewal yooyu la leen promobile daal di indil kon nag na ngeen gaaw ngeen daal di abonné ci piis yi daal di dem ci internet bi daal di bind li nga xamante ni mooy jërëjëfe borom Touba ci commentaire yi bu ko defee sëñ am daal di sekk ak yéen xéewal yu takkoo ngeen waajal ko màggal gi waaye sëñ am bala maa daaneel damay laaj sëñ Ndiassé question yi nga xamante ni bëgg nañoo dugg ci ak moom muy sëñ Ndiassé dañoo gis ni danga boole ñaar fi ne fi jamono toll mooy dañuy gis ni des fois nga daal di yëngu ci tabale yi muy lu jëm ci wàllum xaadar te dañ laa xamee woon ci bàkk xiini loolu nga boole jamoo bay na xuma yooyu lan moo ko waral sëñ Ndiassé waaw balaa muy répondre rek da bëgg naa mu jàngaat tuuti xasaayit sax balaa mu ñëw ci question yooyu waaye am na numéro bu waa Régie joxe muy première ki ñu jox ticket ci ticket bis bi muy 75 100 yaakaar naa 1 lay doon ak ñaari 0 waaw 100 da nga cay teg 69 ak la ca tege. waaw kon kooku lañ tànn daal 100 mooy benn numéro bi. léegi des na yeneen ñett yoo xam ne ni partage bi mooy numéro 75 ngay joxe bu affiché ko. boo noppee daal di wax jërëjëfe borom Touba ji. loolu dafa yomb su ko defee da ciy ànd. ñu ngi nuyu baax sëñ Modou Sène marché HLM ñu di ko ziyaare bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne amee na ko kon su ko defee soxna Mame Bousso bala ñu ñëwaat ci loolu. sëñ Modou Faye Gomaay Pàkko Lambaay ndeysaan Modou Faye Gomaay sa soppe boobu ñu ngi koy ziyaare bu baax ak Maxa Diop ñoom ñëpp ñu ngi nuyoo waaw ndeysaan waa YouTube bi itam seen commentaire soxna Mame Bousso dafa am solo macha allah ñu xam naa léegi sëñ Youssou commencé ko affiché sax ndax léegi dañ koy yéegal ci kaw na ngeen xam ne seen i question dañ koy jàllale ndax ñoo yéen ñoo koy àndandoo mais bi ci desit mooy dañu bëgg ñuy gën di abonné di yéeg kon ku ci dugal sa kii rek incha allah danañ ko donte ñuy savonte ziar yëpp danañ ko jàllale bi ci desit mooy am na ko wax sax ne xanaa tey jii la màggal gi yéen waa Touba TV xanaa yéen da ngeen a jàpp ne tey la màggal gi tey loolu nag la ñu jëwriñ sant jëwriñ moom li ñu sant mooy Touba TV moom 12 mois yëpp moom nee na nañu ko def 24 heures sur 24 màggalu Touba Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi nuyu baax soxna Oumma Sarr ca Ndar tey moom waa Ndar ñoom moom émission bi ñoom sëñ Mama Thioune sëñ Badara Thioune di ziare baax soxna Oumma di nuyu baax sëñ Ibrahima Thiam ak waa kër ga yëpp ñoo ngi leen di ziare soxna Mame Marie Diop di ko nuyu bu baax a baax ak waa kër imam yëpp imam Abdallah yëpp maa ngi leen di nuyu imam Abdallah di ku baax koo xam ne nii ku am cër la waaye koo xam ne ku am taxawaay la ci lislaam yàlla gën koo sàmm soxna maam sama nuyoo maa ngi koy teg ci sa loxo di la ziar nga bàyyi nga séddaleel ma ko waaye nag di ko teg ci loxo sëñ Abdoulaye Khadim Bamba Sarr mi nga xam ne xaside yi taxawaay bi mu ci am ak defar nit
ak ni ko sama borom jagleele ab cëram te it muy kenn koo xam ne ni cofeel la am ci jëwriñ alaaji Mbàkke yu fay yàlla yàlla guddal fanam ma bàyyi la soxna Mame Bousso ak sëñ Ndiassé. sëñ Ndiassé mi ngi noonu acca bismillah. ñëwal ci question pare door jàng xasida. ok soxna Mame Bousso. ñu lay ziar bu baax. day mel ni bi ñuy kii dañoo am ndigal jàng xasida yi. di la bëggee bu wér-wér di rafetlu liggéey bi macha allah. question bi mooy tabale yeeg yooyu. day loo xam ne nag dañ ko doon ci suñu waajur ndax Baye Ndiassé Ndiaye min ma tuddee wax dëgg yàlla nga xam ne moo nekkoon jànkat suñ mbàkk yi waaye suñ mbàkk yi da ko folli fal ma mook sama baay ñëw bokk ndeeg ba enseignant non jëwriñ moo ko ne. danga may doole tuuti ba mën ngaa kii bàyyi ma kii léegi maa ngi ci sëñ Ndiassé bi. ok waaw fan yi nee na ma fexeel ba indil ma ñaari Ndiassé yi. ñu toog bégal ma ci xaside yi. jeex na moom moo ko wax fii ci buntu bi. ok yàlla Ndiassé nag daje nañ ci baas mu ne ma dama leen di porte plainte xam naa sëñ Ibulaay suñu xarit boobu nekk ci TikTok bi. plainte bi dama ko koy joxaat benn yoon moom. Ibulaay Diop waaw mu ne ma li ngeen di def ndax man xam nga ba tey dama toj Amérique ma ne ko non moom demagul te toj na Amérique. waaw yow dem nga ba ñëw moom demagul te toj na foofu. dëgg la xam nga waaw. macha allah yàlla dogal ñu koy ñaanal yàlla wér nag ak gudd fan. ku baax la Baye Ndiassé. ndax yàlla daa dogal mook sama waajur ñu bokk ndey ak baay. aha Baye Ndiassé moo topp sax ci sama waajur. noonu lañ demee ñu bokk ndey ak baay. yàlla dogal ku ne xam ni meloon ci tabala yi. nga xam ni du woon cadre waaye. xëy na tabala day mbiru yeneen ci yàlla Muhammad. te sëñ Tuubaa moo ëpp la ñëpp ci yeneen bi. sallallahu alayhi wa sallam. mu def ko at yu yàgg yaakaar naa ëpp na fanweeri at. nekkoon fii ci Pikine toj ko mook ndaanaan yi fi doon tudd yëpp di ay xaadir Baye Mbaye Ndiaye Samb ak ñeneen ak ñeneen Baye Baba di Guèye ak ñeneen ak ñeneen. wax dëgg yàlla sama baay bi ma jur man daawut jàng xasida daawut jàng tabala da daan tëgg tabala. man sama baay bi ma jur di mag yi Baye Ndiassé ñu bokk ndeg baay. maa ngi ñaan yàlla na fi yàgg. Baye Ibrahima Ndiaye lañ koy wax. moom da daan tëgg tabala di tëggal Baye Ndiassé. te wax dëgg yàlla deret dafa foor bi ci des it ñu ci liggéeyal borom Touba. ndax dama toog suñ Basiir Lo alaram radiyallahu anhu ñëpp xamoon ko ci wilaaya ak turu yàlla. bàyyi laat loo doomam yóbbu ma fa. xam leenu ma dem fa ay yoon waaye bu ñuy mujjee gisee mu ne ma na nga góorgóorlu bu baax ni ma ndax lii ngay def nii. boole xaside yi muy tabale yi. yàlla daa dogal sama baay sëñ aala aram loo fooraloon na borom Tuubaa tabale di ko tëgg. mun ma li ko indi nag mooy dafa toog ak sëñ bi ci tool yi nee na ñu dégg maa ngi déglu suñ mbokk pël yi seen dëkkuwaay yooyu di riiti léegi ngelaw li di ko indi sëñ Basiru aala aram moo may wax te ak njabootam ñu ngi fi te ci télé laay waxee nee na ku tedd ki ni ko aala aram ana ñooñu lu ñuy def noonu loolu may déglu mu ni ko Mbàkke xam naa pël yi la rek mu ni ko ana luñ ci jublu mu ni ko xam naa seen yooyu ñuy def rek bëgg a jublu cee bànneexu mu ni ko aala aram ndaxam jàppoon naa ne de bànneexu sama waa kër ñoo ko war a def sëñ Basiru aala aram ni ma ci la bàyyam sëñ aala aram ni kon moom faaw mu wut jumtukaay bu muy bànneexoo di sant sëriñ bi mun ma ci la foore ay tabala di ko tëggal sëñ bi mu ne ma moo tax jàppal ni lu am cër la ci yoonu murid. macha allah waaw mu ni ma man mii du ma gis ci zaahir ba mu juddoo ba léegi mosuma gis waaye gàmmu gi daan def may xalifa bi damay bàyyee ba guddi gi xaaj rek ma jël jéeli bi xale yeeg kii fa la xoo tàcc yëf yi neex ma demaat toog ni ma loolu lépp sant sëñ Tuubaa lañ ci jublu ni ma na nga góorgóor ni ma ndax sabaay bi muy boolee xaside ak tabale yi donc dama ko daan daggal bi moom ak sëñ Sàmbay yóbbu naa leen fu ne ci àdduna ñuy conférence bu newee ci Sénégal nekkaat tabala yi nga xam ni Baye Ndiassé tolloon na sax bu bëccëgee mu jàngi tabala bu guddee mu jàngi xasida Baye Ndiassé ndeysaan waaw bi mu demee nag ba ginnaaw tabala yi daa ànd ak air bu mu daan jàng waja xarab bee li xayri man biya waaw air bi mën nga air bi nag waja rabbiya li xayri man biya air baa ngi nii tan la xoo asan yu laa xilax biya waja rabbiya li xayri man biya tan la xoo asan yu laa xilax biya akramahum rabbi bi annahum ma yarjuuna min xami baaxin xamaa
نفعهم دنيا أخرى نافعهم waay بما بتاتيهم المنافع نجاهم الباغي من النيران دنيا أخرى ومن الخسران هرب كل من لا سخاوة إلى سوايا وليتلا وجهر بها لهم بالانتهاء بعد الممات كل خير يستعى لكل من بها تعلق النجاة من كدر الدنيا وفي يوم النجاة كل مريد بيلا يسعد وإنه من الأذى مبعد noonu daal la ko daan jànge la ilaha illallah ok li ma wax rek soxna Jaara noonu daal son bi sax dama la koy defal cassette bu ko defee ba mu xam ne affaire bi jël nañ ko daal ñu concurrence ak waaw moom kii nañ ko il faut ñu defal moom benn guerre bu métti boo xam ñu dund ak moom lu métti daal ginnaaw moom macha allah musale mi mus ndeysaan noo fa ne ci àdduna na bàyyi nag ñu kii waaye sëñ Ndiaye si xam nga lu ma neex ci moom woyof gi Baye Ndiaye si dafa woyof dafa baax fu ñu dajee rek boo bëggee léegi mu retaan loola boo ko tooñee rek mu ne la waaw xaaral loolu dafa mel ni da nga ko nuru ndax ñun loolu la ñu xam ci yow te it nit ñi dañu am foo xam bu ñu fa tollee seede lu ñu xamul moo leen gën a yomb seede lu ñu xam damay wax ne nit ñi dañuy seen bëgg seen bañ ñaar yëpp erreur la seen mbir rek xamoo lu mu doon nga bëgg ko soo moytul boo ca duggee gaañu seen mbir it bañ ko te xamoo lu mu doon mën ngaa dugg ba ci biir gaañu nit daa war a miin bëgg buy bañ it door a miin bañ sa jàlla nit bala nga ko bañ na nga ko miin na ngeen jaxasoo ba nga xam biiram bu baax bu matee noonu nga door a dem beru toog ne waaye nit ñi dañuy seen bëgg seen bañ ñaar yooyu benn wóoru ci waaw doo seen nit rek bëgg ko mën nga ko sopp nag bu ngeen jaxasoo jikkoom doy la ngeen jaxasoo waaye sénégalais particulièrement sénégalais loolu moom kiyam la jikkoom da ngay gis nit naan man de diw mi am naa ci moom bettal xaw ma nii la mel fekk yow amu bettoo yaa bett sa bopp parce que waroon a xaar foofu ba toll fi di am boobu déception te ñun loolu la ñu lay seeral bu ñu wéetee man yow sëñ Fallou Tine sëñ Cheikh Ngunda sëñ Souleymane li ñuy waxtaane mooy sëñ Touba bañ noo du fajar ñu jóg dem da ngay daanu da ngay jooy ni nga yéegi sëñ bi man xëy na man ba ma lay seen ci format tabale yi sax man beneen gis-gis laay am te su ma amee li ma tax nit koo gis sëñ Touba la mu bëgg rek ca lay ne te sëñ bi faaw mu boole woon ñëpp ndax sëñ bi daa woo ceddo yi woo sang si war leen a boole kenn ku ci nekk mu de war a def ci moom yàllay kese léegi nag boobaa xam naa loolu sëñ Ablaye sax dana ci ñëw waaye Baye Cheikh ak may lancé waat léegi question bi ne ma neel sëñ Ablaye bu mu fàtte sama bayit bi ban question loolu la daf ne yu jaayiruhu kulli waaw yu jaayiruhu kulli maanaam sama lépp dafa dëkkaaleeg yàlla sama borom xaddi man lu waaw ba pare nag ma nekk di liggéeyal yanant bi alayhi salaatu wa salaam wala boog sama lépp dafa dëkkaaleeg yanant bi ba ma koy liggéeyal nekk liggéeykatam waaw sama lépp dafa dëkkaaleeg lépp yanant bi daal li ci garaaw nag mooy bii surtout ça damaa mujj nekk di ko jege ci moom te fekk maa ngi ko sori fekk maa ngi ko sori bi mooy Zahir ndax sëñ Touba la dëkk waaw Touba la tëdd yanant bi mu ngi Madinatul Munawwara kon foofu na yi borom sori la te kat maa ngi nekkat borom jege ndax fi mu ne ku jege yanant bi fekk ma fa ndax may xadimu rasul kenn mënta àgg ci yanant bi fi mu ne nii te jaarul sama porte ndax fi ne man maay séddale lépp man la ko teg ci sama loxo may xadimu rasul may asnal xadim kon loolu mooy dama mujj dëkkaaleeg moom jege ko lool te fekk maa ngi ko sori waaw am na sax ca muqaddamatul amda fu muy waxee lu mel noonu te ne ko yubashirukal baaqi waaw bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati zanna yi donte damaa sori ci suuf sa lool ndax boo xoolee diggante Medina ak Makka rek 450 kilomètres léegi nag waxuma la Medina ak Makka waaye Touba gii ak Medina gële ni mu soree kon soree nañu lool ci Zahir waaye nag mujj na li ma la tagg lépp foo nekk dala fay fekk di la bégloo kon léegi mujj naa jege la lool ndax maay asnaal xadim sa wet laa nekk
defe naa loolu mooy la sëñ Moussa Ka waxoon bi fi waa Medina ñëwee 1922. am na ñoo ci doon weddi sax man leen yéen a xamadi lu ma wax daa am fu ma ko teg. sëñ Moussa Ka da koo bind. benn bindee nurul wilaayati. waaw ba sëñ Tuubaa di bind loola. ba muy xettali waa Madinatul Munawwara ci Wahaabiya ñu mujj di ko tagg defal ko xasida sëñ Moussa Ka bind na ko di. xanaa at ma Wahaabiya moomee. ñëwoo Tuubaa juróom-ñaara àndoon ñëw ni Cheikh Bamba noo ngi nii. fajal ay wi mbaa duñ dellu ngir Tayba mooy Tuubaa. mu taalif ila Sayyidil Muxtaar yi man jaa abil hudaa ni leen dellu leen insha ay dootu am Tayba. keroog lan juboo buur yàlla fab xol ya tàppe leen ñu far daal di maroo ngir Tayba mooy Tuuba ma fajoon seen ajo loolu sëñ Moussa Ka ko bi ca lañ koo tagge ñoom waaw Tayba daf ko noonu la sëñ Moussa Ka waaye Tayba mooy Tuuba xam nga Tayba mooy Madina waaw léegi nag Tuuba di Tuuba te boo xoolee baatu Tayba ak Tuuba dañoo bokk sax fu ñu jógee seen mastar soo xoolee baatu Mbàkke ak baatu Màkka noonu la demee du dëgg soo xootee baatu Muhammad ak Ahmadu noonu la demee waaw sëñ Moussa Ka làngale na ko fu baree bari loolu moo tax sëñ Tuubaa kenn mënta xeej ci yenant bi te jaaroo ci moom mooy asnaal xadim kon nag dama ko sori ci zahir waaye ci baatin ko laal yenant bi laal laa ilaaha illallah te nee na sax dem naa ba léegi lu ma bëgg te yenant bi bëgg ko lu ma bañu bañ yusayyiruni kal aali wa sahbi samadan mujj naa mel ni ci njabootam laa bokk kal aali wa sahbi mujj naa mel ni Aboubacar nam fa mel ak Omar nam fa mel ak Ousmane nam fa mel nga xam ni ku dugg ci keesu yantu fekk ma ci biir man Xaadim xaade sirram waaw taabahan xayrihil muhyi waaye yàlla moo ma wommata nag def jox ma secret boo xam ni nag ku dul moom yàlla xamu ci dara maanaam secret bi yàlla jox sëñ Tuubaa waaw def gi mu ko def muy secret moom sëñ Tuubaa waaw sëñ Tuubaa ni ku dul yàlla xamul sama mbir kum fi doon mën nañoo lijjanti sa biir ba di kii lii la ci yàlla kii lii la ci nguuru yàlla wala nguuru yàlla sàngam nga dem ci moom mun la diw nàngam la diw xutba la wala diw xawsu la wala diw dafa bokk ci majaasi bi wala diw wàllu wi la rek wala diw ab yanantu la ku dul man xam nañu sa mbir man nag sama mbir yàlla mi ko sàkk rek a ko xam kenn xamu ko yàlla ñëpp la ko nëbb. xam nga war ngaa def benn waxtaan ci garaat yooyu sax. waaw garaat yi dafa garaaw. ndax ñëpp mën nañoo bokk armée di militaire. te duñu bokk. gendarmerie militaire la. waaw loolu boo demee ci téere bu ñuy wax Nuurul Absaar. waaw moo indi loolu lépp garaat yi. nga xam ne am na ñoo xam ne ay xamaat lañu. am ñoo xam ne ay nuqabaawu lañu. am ñoo xam ne ay nujabaawu lañu. am ñoo xam ne tamkiin lay doon. am koo xam ne dafay nekk abdaal ci abdaal ya. badal lay doon. am koo xam ne xutbu lay doon am koo xam ne xutbul xawsa lay doon. am koo xam ne aarif billaahi lay doon. waaw yépp ay xeet lañu comme ni ngay ñëwee ci armée daal ni kii policier la kii gendarme la kii douanier la kii nangam la. naa la kii caporal noonu la demee nag. yàlla daa am tamit ay contingent boo xam ni. waaye nag ñoom ñépp sëñ Tuubaa seen général. waaw mooy général bi. waaw mooy général bi loolu la yàlla dogal. waaw mooy général bi. moo tax wax nga ko léegi sëñ Moussa Ka nee na ko. karaamay wàllu yee sa mbuubitum néeg place yi ñu war a màggal la say gone toog. garaat boo gis suñu yàlla ba mu yëngu rek boo ñëwee kër sëñ Tuubaa gis ku mu ko ràng. te bi mu ko ràngee gestuwaatu ko daf koo ràng wéy garaat bala jaaxal ci nitu yàlla sëñ Tuubaa ràng na ko kenn ci gaayam loolu moo tax sëñ Tuubaa di kawtiif bi gën a rëy kenn xamut lu mu doon ñëpp waaw bis bi set ma wax ko de mbiram dañ koo nëb am gaa yu tàng ma ne leen ku dul sëñ Tuubaa bu la mayee nga yokk mu fiir waaw dëgg la waaw loolu da ci yow. waaw maa ko daa jox dàll maa ko daan jox mbubb fii la tàmbalee ci man commencé tàng noonu la ñuy def sëñ moom dalay jox fàtte lu mu la jox parti sëñ Tuubaa nga dellu si mu dellu ko mës naa koo joxe ci misaalum bul tuf lim lay envoyé doo ko gis duma ko gis di nga ci jot te moom dina ko desal boo ko jeexalee boo ñëwee mu joxaat la waaw noonu la demee ak sëriñ bee man waaw sëñ Joor rek man loolu nag beneen dimension la boo xam ne moom rek a fa ne ku dul sëriñ bi mën nga cee waxtaan génn guddi jeexal ku dul sëñ Tuubaa boo ci nekkee génn guddi léegi nga ne jeexal naa mbindam jeexal li ma xamoon ci moom yow de sëñ Tuubaa téeméeri at boo ci nekkoon doo jeexal mbiram ñi mag ci yoonu murit gën cee yàgg saa boo xëyee ñu gis xasida gu nu mës ta xam te sëñ Tuubaa ko bind ñu wax la xissa boo mës ta dégg te bu wér lay doon te sëñ Tuubaa ko def ñi mu jox ñëpp kenn xamut nañu toll saa boo xëyee ñu wax la wenn sant moo ko dimbali woon ca bis sàngam waxtu sàngam fu mu jaar nu koy màggal waaw loolu mooy man sama mbir kenn ku dul yàlla xamu ko sëñ Tuubaa ku dul yàlla xamul mbiram waaw da nga ciy réer ñëpp a réer ci mbiram waaw te sëñ Ibrahima Diop Massar nee na tagg woo tagg nitu yàlla lu mu rëy rëy sëñ Tuubaa ko moom wuyul Baye Cheikh yaa ngi ci kaw non maa ngi sama kër laa nekk maa ngi seetaan. aywa bismillah yow rek la ñuy déglu yaa ngi ci antenne bi
bismillah Baye Cheikh. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw xam nga maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. ñu ngi la koy delloo. di ñaan suñu borom li ngeen fi def lépp mu nangu ko. amiin. ca may leen ak wér. amiin ak kàttan ba ngeen koy def at mu jot. amiin ci muy gën a neex. amiin Samb. loolu ma la yónni woon mooy dama lay won rek njàmbaaru Serigne Touba. ak li mu bëgg a jàngal doomu aadama yi. waaw. dafa jóg rek moom nekk point A fas yéene dem point B. waaw. dafa commencé fenn bëgg a yegg feneen. allo. waaw ñu ngi lay déglu. daal di ni zaakal malaazul lazi arju najaati bihi dunya wa uxra falayti xawloo jaaru. dafa xemmeem cey bu ak neexoon tey jii ma nekk ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw. wala ma nekk environnement waaw. di góorgóorlu nag di góorgóorlu ci zaahir di góorgóorlu bu mu yàgg mu ne yu jaawiru hoo kulli xadiman lahu bihi bii surtout za qurbin waxat kuntu za nahi. donc y a tout un processus. boo xam ni dafa tàmbalee fenn fas yéene yegg feneen ba nag mooy le point culminant. moo tax mu ne yu sayru nii kal aali wasaabi sarmada wali xaada sirran xaaba an xëyril mooy. kon kooku la mu xemme woon suñ borom def na ko au point d'effort d'abord. waaw tey woon d'abord ni doomu aadama bi lu mu xemmem ci fas yéene ko yegg jëm ca yàlla da koy gàttandu. dogu rek loolu nag mooy li nga xam ne moom la ñu mën a firi rek ci zaahir. baatin ba nag leneen la jërëjëf. jërëjëf Samb. moom xam nga xam-xam bi daa bari ba day génn waaye nii la. barki dem xaw na maa rey ci diggante alhamdulillah xaqil mubiin ba xaadal waraa lil munhimi loolu du ma ko fàtte mukk xaw na ma cee gaañ sëñ Abdul Baaxe Lam maa ngi lay ziyaare bu baax di la bëggee nee na ma jotaay bi kéemaan la xam moom murid la moom sëñ bi la bëgg sëñ Cheikh maa ngi ziyaare sëñ Mandiaye Ngom murid Sadiq soldaaru suñ Touba bu Touba ca kanam mu ngi jàllale kii bi en direct ci live bi ci Facebook macha allah yaatu na loolu àdduna bi fa nga koy topp macha allah maa ngi koy ziyaare bu baax di nuyu sëñ Cheikh Sène ak sëñ Omar Mbaye ñoom ñu wallaay sëñ Cheikh Sène ñu ngi leen ziyaare di ziyaare bu baax sëñ Abdul Baaxe Lam ñu ngi lay nuyu di nuyu baax sëñ Cheikh Niass Fadel Couture fa fee ca asalem Las Palmas ni ma ko waxee woon rek démb di ñaan sëñ Touba sunu borom gën koo yokk waaye di nuyu sëñ Kamal borom M3 Couture moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal bu baax yàlla wér di nuyu sëñ Fallou Sey Lambaay Couture moom it di ko ñaanal bu baax sama borom moom itam dëgëral ko su ko defee sëñ Soxna Mame Bousso wax nañ ma ne minuit jot na kon waxtu yu ñu war a tàggatoo yegsi na waaye xam nga Youssou moom day jékki-jékki ne la neex na lool mais l'heure c'est l'heure noonu la koy waxee sëñ Pape Omar moom du wax danaan non mën nañ cee yokkaat 30 minutes Youssou ni ko mukk waaye maa ngi leen di ñaanal ñooñu nga xam ne ay ndawi sëriñ bi lañ waaw ndawi sëriñ bi lañ ñoom ndax li ñuy def bëgg nañ ko sëñ Mañaan léegi li ma doon préciser ci Ndar bala ñuy ñaan ci Saint-Louis soxna Seynabou Thiam nee na mi ngi lay ziare. waaw jàmbaar ak kii bëgg sëñ Touba. nee na naa la ko nuyul nee na naa la ko ziaral. naa ziare bu baax monsieur Mbaye Ndiaye. waaw baax moom it. waaw soppe maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant. li ma doon préciser sëñ Amidou ci Saint-Louis. parce que dañoo def thème bi audience du Cheikh à Saint-Louis. Saint-Louis dafaa def lu yéeme. xam nga bi mu ñëwee Saint-Louis wax naa la lundi bi la fa ñëw le 12 août 1895. la fa ñëw waaw. bi timis di jot. néeg bi ñu njëkk a dugal sëñ Touba ci Ndar. néeg bi ñu dugal sëñ Touba dafa xat ci moom metti lool tàng. ba jabaru tubaab bi moo ñëw wax ni mais kii ngeen dugal fii mindeef la comme ñun teñ ko yërëm parce que bu duggee fii deretam du circuler sang am du circuler. waaw teñ ko yërëm mu ni waa nañ ko kon déplacé door ko yóbbu ci école Xayaar Mbeng léegi li garaaw mooy saa boo demee Ndar laboratoire bi mayee deret fañ dugaloon sëñ Touba pour xañ ko deret gi circuler foofaay mayee tey deret. foofaay maye tey deret fa ñuy mayee deret foofa la Ndar googu ci la kàngamu tiijaan ya fa nekkoon taalibe seex dajaloo ñoom ñëpp ñëw di ñaanal sëñ Touba intervention ngir xam ne ñoo bokk diine l'islam ak li mu représenté ci yenant bi ka ñuy wax sëñ Ahmadou Ndiaye maa Biey ca la bokk waaw ka ñuy wax sëriñ Jaata Siise ca la bokk ka ñuy wax sëñ Ndiaye Sarr ca la bokk ka ñuy wax sëñ Ndaraw Gay ca la bokk wax ponkal yooyu yëpp a dajaloo sëñ Ndiaye Sarr mooy maami umma dikk di ko ñaanal intervention waaye Serigne Ahmadou Ndiaye maa bii la mu wax sëñ Touba
wàññil sa dangar xam nañ ne ku baax nga te tubaab bi erreur ci la nekk dalaa tooñ wax nga ko léegi bi ngay jàng xaruurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa zannu zununa wa zununu xuruuru maanaam saytaane mii nax nit ñi moo wor tubaab bi ci ay pexeem ba ñu am ay njort yu nu njort ci man te la nu njort du noonu ma balin ci biir njort ngir man la ma soxla war koo am ci bunt bii laa koy amee ba ñëwee ñu ne ko wàññil sa dangar ñu ñaan intervention tubaab bi bàyyi la nga dellu say mbokk ndax réew mi soxla na la sëñ Tuubaa ni ko jërëjëf ci yéene ju rafet ji ngeen am ñëw xam ne ñoo bokk lislaam waaye bëggoon naa leen a laabire tubaab bi jàpp man maa jàpp tubaab bi loolu la ko wax tubaab bi jàpp man ñii maa ko jàpp man la yàlla dig loo xam mënuma ko am lu ci bunt bii moo tax ci bunt bi laa war a jaar dem yow nag ku ragal yàlla nga te am nga ngërëmu si Ahmad Tidiane te wàllu yu kamaal nga dama lay jël seere fekk mu ngi liggéey assiru maal abrari bi nga doon jàng mu jox ko sëñ Ahmadou Ndiaye maa béy ni ko téyal dinaa dem ci tukki bii te bantu xat du damm dinaa yëkkati lislaam del siwaat ci Sénégal ñëpp am jàmm lislaam di dem ca kanam te dinaa la fi fekkaat nga seere ko doo faatu ci diggante bi fii ak may ñëwaat loolu moo tax keroog bi mu ñëwee sëñ Ahmadou Ndiaye maa béy daa woy Sëriñ Tuubaa waaw da ko woy dani inni waddaw sayyidan maa ujaalisuhu illaa wa zuxzia an qalbi bihil kasadu inni uwaddau nadban aaliman warian man in adatu siyooxal jiili fal awalu waaw kama digale woon ma wax ak moom mu dénk ma yàlla defaat nañu gisee la mu waxoon def na ko kooka mooy koo xam ni sang piir la boo xam musuma toog ak moom lu dul suñu borom daf may dàqal ak tàyyel su ma toogee ci wetam mooy koo xam ni nat bun mooy sang la maa ngi tey rencontré waat koo xam ni sang la boroom xam-xam la bu jëfe xam-xamam tamaam koo xam ni in adatu su may lim man sëñ Ahmadou Ndiaye maa béy su yookal jii li sëriñu génération bépp ci jamono fël ëwalu c'est le premier sëñ Tuubaa amul morom moo ko njëkk a wax 38 jours la séjour ne Ndar daaneel kéefër ba faw yëkkati fa l'islam signé ci bureau gouverneur le 5 septembre 1895 di jeudi ne yàlla rek kay buur duma ko bokkaaleeg dara wax ak gouverneur bi jàkkaarloog moom ni ko moomoo Ndar dañ lay jay ki la sàkk ma sàkk Ndara moom Ndar dina amatta doo am waaw ñu séjourné loo ko fa téye ko fa 38 jours boole ko fa gaynde toolu buur gaynde gi waaf 38 jours mag ñu jor ko indi Dakar bi muy ñëwaat alxamis le 19 septembre 1895 koor la yoraale daa taxaw ci siège am ba keroog muy agsi biir Dakar timis ji mu daj fii néeg bi ñu ko dugal ci camp Jal Diop mu xat lool yàlla fayee na ko jumaa joo xam ni sëtam sëñ Muntaxa ko wallaahi 2019 ci liggéeyu sëñ Mbàkke yu fay kon Ndar passage la bu jaddi fàttali nit ñi dëgg la dafaa yëkkati lislam ba faw mooy laqat ak xamta bi Ndar xëy nan tusilu biha daa a dalaali da nga faa dindi jàngoros réer ignorance nga jële Ndar daa a dalaali min ahli shakki wal fanadi ci ñi doon fen ak di sikki sàkka sunu borom dëgg la fa nga yëkkatee l'islam ba faw ñu koy màggal tey partout dans le monde kon loolu dafa mat di préciser macha allah message bi mu jaar ci Seydou macha allah jërëjëf sëñ Abdoulaye ñu ngi lay gërëm bu baax xam naa ne suba am na programme bu mu war a dem ci safar gi waaye incha allah diggante dimanche ndax gaaw yi itam samedi itam xam ngeen ne day bari lool ay programme waaye sëñ directeur sëñ Pape sëñ Youssou bu fekkee ne mën nañu amaat beneen numéro ndax soxna jaar benn numéro rek lañ jot a joxe ñu joxe keneen koo xam mën nañu koo jël ci régie bi kuñ tànn rek wala nga xool foofu ci sa téléphone koo tànn rek bu sëñ Ablaye tàggatoo ba noppi nga mën na koo jox ñu ngi lay gërëm sëñ Ablaye waa jërëjëf sëñ Hamidou ñu ngi lay sant bu baax sëñ Ablaye Seck nee na mi ngi lay nuyu sëñ Abdoulaye Seck mu man mee jàng xasida nee na ak sëñ Ablaye Banana waaw maa ngi koy ziar waaw maa ngi beral nuyoo soxna maam Bousso Diop nekk ca Medina Fall ca Thiès ngi topp jataay bi naka noonu sëñ Ousseynou Touré ba Suède nee na nelawuma mu ngi ca Suède mu ngi ànd ak ñun sëñ Fallou Faye ca Thiès mu ngi ñuy topp soxna Aram Gueye Grand Mbaaw mook soxna Kiné Gueye ñu ngi ànd ak ñun ci jataay bi Issa mécanicien ñu ngi koy sant waaye maa ngi beral nuyoo sëñ Issa Fall di sama maçon bopp préféré lu may liggéeylu moo ma koy liggéeyal dëkk ci Wakaam sonn lool di ma tabaxal lépp lu ma yëkkati maa ngi koy sant di ko gërëm sant sëñ Modou Bey Baye Fall boobu ca Kounoun ca Jaxaay di kenn ci man
maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm soxna Aïssa Ndiaye Liberté 6 mu ngi ànd ak ñun ba tey ci jataay bi sëñ Omar Mbaye maa ngi koy wax léegi ak soxna Assou Gueye Grand Yoff ñoom ñëpp a ngi ànd ak ñun ak soxna Maguette Ndiaye soxna Maguette Ndiaye Maguette Ndiaye Thioune bokk ci groupe kenn du sëriñ bi Maguette Ndiaye mu sëñ Saliou waaw te bokk ci groupe bi waaw ndeysaan waaw ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax maa ngi beral nuyoo sama xarit ku ñuy wax Mrs Sow waaw a big teacher Mrs Sow I don't forget you my friend may God bless you and give you long life mu ngi ànd ak ñun ci biir jataay bi nee na mu ngi nekk fii IAM di fi jàngale anglais Adja Aram Ndiaye bu Diourbel tam ñu ngi koy sant naka doon Ousmane Fall Guédiawaye colonel Ousmane Faye ñu ngi koy sant bu baax di ko ziyaare moom it mu ngi ànd ak ñun sëñ Dame Gueye ca sañcu daara nekk fële ci wetu Bayax moom it ak soxna Maguette Ñing ak ku ñuy wax sëñ Xaadim Samb taalibe Serigne Saliou taalibe Cheikh Béthio nekk fële ca Safko moom it mu ngi may envoyé ay message di ànd ak jataay bi kontaan nañu loolu sëñ Xaadim di santaan nag sama gaay yi ma seqal jataay bi sëñ Àllakan jërëjëf maa ngi lay yóbbante ci Cheikh Baara Ndiaye waaw di kenn ci man def gis di sama rakk di sama soppe nag ma ko nuyul bu baax ndax xam naa seen diggante di sant bu baax sëñ Ndiasse moom it tabarkàlla ci njàng mu neex mi ak soxna Mame Bousso ak mbokk yu ñëw yëpp di nu wéttali jërëjëf sëñ Ablaye ñu ngi koy gërëm baax di ko ñaanal yàlla guddal fanam may ko mu yeggale waa kenn du Serigne Touba yi maa ngi leen di nuyu yaa Awa Sow soxna Sukayna soxna Bintu Jaxate nee na ma bis bi mooy doon sama anniversaire soxna ma Mbéyloo ñu ngi koy ziare soxna Bintu Tala sëñ Abi bu Cuun ca Allemagne ca Allemagne ñu ngi koy ziare sëñ Abi bu sama xarit la ñi ngi béggee bu baax a baax mboolem waa groupe bi ñoom sëñ Yankoba ni nga ko